أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñu ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci secret yu am solo yi nga xam ne dina leen ko faral di indi ci seen bu am solo bi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bayre njaay la. waaye muy secret bu doy waar képp koo xam ne yàlla dafa def amoo njarte sam njaay teewlul secret bu baax te nga defe ko ni ñu koy waxe incha allahu rabbi li ngay jaay dina jar bu baax a baax a baax. waaye bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañ lay defati ab fàttali comme niñ koy defe ci suñuy vidéo di la wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné go ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 77 684 28 28 bu fekkee ne da nga nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci nombre Gambie bi muy 238 160 29 238 160 29 ñaari nombre yëpp ay numéro WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter. ñu fàttali leen lu néew rek ci njariñul garab gi di musxam dafay yokk kàttan bu baax dafay dundal walax njaan dafay yokk maniyu képp ku ci yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 mbokk yi kon ñu dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey. secret bi da ngay bind aaya bi ñuy wax wa asin fi nnaasi bil xajji yaatooka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq nga bind ko boo paree nga teg ci waaw baatu bu waaw nga di ko bind ba mat juróom fukki yoon muy 50 fois. lii boo paree da ngay fexe ba def ko ab téere def ko ci njaay bi incha allah bépp njaay moo xam ne def nga ko ci njaay moomu dina jar bu baax a baax a baax incha allah rabbi. bu la neexee tamit mën nga ko bind nii boo ko bindee nga def ko saafara fexe ba wut tóoru poftan nga def ko ci di ko wis ci njaay bi loolu tamit njaay mi dina jar ci ni mu gën a gaawe. xam naa kon secret bi lañ amoon yéene partage ko ak yéen képp ku ci bëgg yeneen leeral man nga ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi. xam naa kon fii la ñëwee ngeen baal ñu dikkaat ak ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullah.